yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi لازمك دائما كريما زاهرا ابدا مكرما بخير التعب يا خير ضيف اتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen jaare te di leen ndokkeel leen màggal weeru koor bu sell wi tey jiital ci suñu nuyoo Cheikh Mountakha Mbacké Bassirou di ñaan yàlla mu yàggal ko fi lool te ànd ak wér ba naal yi mun naale yéeni liggéeyal maamam ju tedd yi mu eggale ko ci jàmm te ñaan nit suñu borom subhanahu wa taala mu jeexal fi mbas mu bon mi nga xamante ni dafa wër àdduna bi yépp. ginnaaw ba loolu jàllee ngeen di am naafila bis bi fii ci FTM di Fallou Touba Média neen ko baaxoo amee fii ci seen YouTube bi di Fallou Touba Média di leen wax ngeen woy di abonné wu tey laal cloche notification bi ba lépp luñ mën a dugal lu am njariñ ngeen bokk ci ñi koy njëkk a seetaan. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. kon ñu ñëw yéen ci seen naafila guddik ñaar fukkeel ga ak juróom benn bismillah. guddik ñaar fukkeel ga ak juróom benn mi ngi doon fukki ràkka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon, alxaari atu benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. ñu baamtu ko mi ngi doon fukki ràkka bu ci nekk dangay jàng fatiha benn yoon, alxaari atu benn yoon ak xul huwallahu ahad juróomi yoon. Sëriñ Souhaïbou Mbacké nee na guddi ñaar fukkeel ga ak juróom benn ku ko naafila bu noppee jéggalu yàlla lu mu mën des na ko musal ci sawara te dana mel ni ku woor diirub jamono jépp te des na ko bindal tuyaaba ju toll ni limu biddiw yépp ak xobi garab yépp ak tuyaaba ju feese diggante asamaan ak suuf te bu dekkee des na ko boole Jibril ak Mikail ak Israfil ak Israil ñu gunge ko ba tàbbal ko àjjana. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi